waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bi mooy waxtaanu ñeent téeméer ak benn muy numéro 401 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel naka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam ñi ngi woon ci ñaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey ñu continuer Abu Hurayra radiyallahu anhu dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan def bu kàbbaree ci julli gi day noppi ab diir njëkk muy jàng nee na ma ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi abi anta wa ummi mooy maa ngi lay jotoo sama baay ak sama yaay ara ayta sukutaka bayna takbiri wal qiraati ma taqul noppi gi ngay noppi diggante boo kàbbaree ak booy jàng maanaam diggante bu kàbbaree ak balaa muy jàng fatiha noppi googu nga fiy noppi lan nga fi wax qaala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne aqulu dama naan allahumma baa'id bayni wa bayna xataayaaya kama baa'adta bayna almashriqi walmaghrib allahumma naqqini min xataayaaya kama yunaqqa athawbu alabyadu min addanas allahumma ighsilni min xataayaaya bithalji walmaa'i walbarad mu ne dama naan allahumma yow borom bi yow yàlla baa'id soreelal bayni sama diggante wa bayna xataayaaya ak samay bàkkaar soreelal sama diggante ak samay bàkkaar kama baa'adta comme ni nga soreele bayna al mashriq wal maghrib diggante fi jant bi fenke ak fi muy sowee maanaam yàlla nga ma soreelal samay bàkkaar sama diggante ak sama bàkkaar yàlla nga ko soreel comme ni nga soreele diggante fi jant bi fenke ak fi muy sowe ñëpp xam ne sow bi ak penk bi sore na trop noonu mu soree nag yàlla nga ma soreel samay bàkkaar noonu loolu mooy kon bàkkaar ya dana ko sori lool loolu mooy ak njéggal la koy laaj la koy ñaan daal di ne allahumma yow yàlla naqini seetal ma min xataayaaya ci samay bàkkaar kama yunaqqa thawbul abyad comme ni ñuy setale ab yére bu weex min ad-danasi ci tilim xam ngeen ne yére bu weex
lu ci taas lu mu tuuti tuuti day feeñ bu ko defee ka koy setal day xam ba xam tilim ji mi ngi fiy des wala déet feeg daraan cay des bu doon yére bu am couleur boo xam ne masalan daa ñuul wala mu verte wala yooyu amaana bu couleur bu tilim ja leer na la demee rek duutu fés mën ngaa bañ a jàpp ne sax yére bi taq na dara fekk des na fa amma yére bu weex tàll tàll moom fii daraan ciy des loola lum tuuti tuuti day feeñ moom moo tax aw weñ sax bu ci gaana waaye wala mu dem ci àll dañ koy gis te loolu bu doon yére bu am couleur du ci feeñ ndax moom lu ci taq rek day feeñ mu ne nag yow borom bi maa ngi lay ñaan nga setal ma ci bàkkaar comme ni ñuy setale yére bu weex ci tilim nga xam ne buñ ko setalee dañuy xool ba gis ne dara taqu ci nga gis yére bu weex tal mu leer ne lii moom tilim taqatu ci moom allahumma yow borom bi ixsil nii raxas ma min xataayaaye ci samay bàkkaar bi salji ci galaas wal maa ay ak ndox wal baradi mooy galaas googu di def ay donju léeg-léeg buy taw muy wàcc moom la ñu tudde al barad nga dégg ñu naan mi ngi taw galaas ay donju lay def yu xaw a rëy léeg-léeg lay am rawatina ci yenn réew yi dana ci faral di am lu bari nga gis muy wàcc bu daanoo nii du gaaw a gën a seey day mën naa nekk ci suuf si ab diir door a seey parce que day xaw a dëgër doon ji glace yooyu nga xam ne moom lay taw nga xam ne léeg-léeg réew yi muy am dëgg-dëgg sax bu fekkee ngay dawal sa oto mën naa yàq sa pare-brise parce que bu ci dalee mën na koo toj wala mu dal ci sa kaw mën na laa gaañ yooyu moo tudd albarat fii ci Sénégal amaana bëriwul lu muy am loolu waaye salji moom di wàcc ci taw bi loolu moom bari na lu muy am salji mooy glace rek glace googu nga xam ne léeg-léeg muy taw nga gis nii muy xaw a féey nii ci kaw ndox mi loolu moom bari na lu muy am waaye barat nag mooy bu demee ba def ay donj yu xaw a dëgër lay doon léeg-léeg dana faral di am ci yenn ay réew nga xam ne day dem ba place bi muy wàcc day weex tal te donj yu dëgër lay doon yoo xam ne bu la dalee mën na laa gaañ lim bëgg a wax mooy yàlla nga ma raxas ci bàkkaar nga xam ne dafa mel ne dafa nuróole bàkkaar yi ak sawara xam nga li koy fay mooy lu sedd nga xëpp ci ndox rawatina nag ndox ma sedd nag rawatina nag mu am galaas nag ndaw sawara wu fay ndaw tàngoor wu dem ba far sax ab seddaay nekk fa ndiki doonu bàkkaar yi bu ko raxasee ndox ak galaas ak yépp lakk gam lakkoon ak yàq gam yàqoon yépp dañ ba far nag yërmaane topp ca maanaam day mel ne lii aw waxin la woo xam ne dafay ñaan borom bi effacé bàkkaar bi bay bàkkaar bi yim doon indi ci ay jafe-jafe yépp dañ parce que bàkkaar yi day indi jafe-jafe ci àdduna yu bari yoo xam ne nit ki yàlla wërsëgaloon na ko amaana mu dem ba jëlaat ko ndax ay bàkkaaram waaye nag ci àllaaxira mën naa dem nag ba yóbbi ko mbugal moom bu ko defee mu ñaan yàlla dindi bàkkaar ba raxasin goo xam ne yërmande cay topp mooy la bàkkaar ba doon def duutu ko mën a def ndax jug na fa ñaareel ba du cay am de waaye yërmande borom bee cay topp mooy safaanu bàkkaar ba mooy am borom ba au lieu que mu xañ ko def koy joxaat am na ñu wax it ci ne li tax mu indi yii mooy wan yii moo gën a gaaw ci mën a setal maanaam ndox mu sedd guy nga dugal ci yére bi kooka da koy setal bu gën a set lu mu ci man di doon ñu xam ne waxin la maanaam li ñu ci jublu daal mooy bàkkaar ba moom na dañ ba set wecc ba dara lu cay desete du ci am kon ñaan gi buñ ko dee seet maanaam man nga ko tudde moom raxas bàkkaar moom day raxas bàkkaar ndax li muy ñaan bu dee nangu na mooy bàkkaar ci boppam moom dana ko fa jële ca nam gën a mate ndax ñaan ne yàlla nga ma soreel samay bàkkaar comme ni nga soreele diggante jant beeg weer wi kon bàkkaar bu la soree noona kon moom sori na la lool
ñaanaat yàlla nga ma seetal ci samay bàkkaar comme ni ñuy seetalee ab yére bu weex. xam nga ne mos kii fóot yére bu weex te fonk ko lool def ci ordre sabel ak yëpp kooka moom bu pare yére ba duutu des dara ci takk mu ñaan yàlla nag yàlla seetale ko noonu ci ay bàkkaar nga xam ne day dem ba benn bàkkaar duutu ko des day set wecc bu doon ab yére nga ne yére bu weex tàll lay doon dara ci taas duutu ci am. ñaanaat maanaam seetal googa ak raxas googa gën a doon lu gën a diis lu gën a matale ba nga xam ne na ci galaas ak ndox ak yépp ànd loola mooy kon booba bàkkaar moom jóg na fa. moo tax kuy bëgg di jéggulu ndeel jégguloo nii yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jéggulu ku bëgg di say bàkkaar di la sori ngay mucc ci bàkkaar del góorgóorlu ci ñaane yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci nii mu daan ñaane yàlla di ko jégguloo yàlla ci ay bàkkaar. gis nga biñ njëkkoon a jël keroog muy hadith abi Musa al-Ash'ari moom it façon jéggulin la allahumma ighfir li khati'ati wa jahli wa israfi fi amri wa ma anta a'lamu bihi minni ba mu jeex. bii ñëwaat kon yii ku ko faral di boole di def say ñaan rawatina bii nga xam ne moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko daan boole ci ñaan yi nga xam ne moom lay def buy ubbi julli gi moom moo tax bokk na ci façon ñaan yi ñaan di ko ubbee julli gi moom la ñuy tudde du'aul istiftah bii benn la ci. du'aul istiftah mooy ñaan gi nga xam ne ci julli bu kàbbaree moom lay ñaan avant muy jàng fatiha. foofu imam bi du kàbbar rek daal di tàmbalee jàng fatiha ci rakka bu njëkk bi waaye bu kàbbaree day naan taxaw ab diir am lu muy jàng yi muy jàng noonu mooy ñaan yi ñuy ubbee julli gi bii bokk na ci. kon lii bokk na ci ni ñuy jullee ñu jàng ko xam ko bu ñuy julli buñ kàbbaratee ñu di ko def waaye it buñ bëggee ñaan borom tabaaraka wa taala ci mu jéggal ñu suñuy bàkkaar ñu di ko ñaane. kon nañ jàngaan ñaan gi allahumma baa'id bayni wa bayna xataayaaya kama baa'adta bayna al-mashriqi wal maghrib allahumma naqqini min xataayaaya kama yunaqqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danas allahumma اغسلني من خطاياي بالثلج والماء والبرد نكو جانغات ñetti yoon اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب اللهم نقني من خطاياي كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس اللهم اغسلني من خطاياي بالثلج والماء والبرد ñu defaat ñaari yoon ndax lii tax ñu koy def mooy ñaan gi kat pour ñu man koo def mooy ñu man ko loolay tax nag heure buñ ko soxla aman koo def allahumma baa'id bayni wa bayna xataayaaya kama baa'adta bayna al-mashriqi wal maghrib allahumma نقني من خطاياي كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس اللهم اغسلني من خطاياي بالثلج والماء والبرد kon loolu ñaan gi mbokk yi li ñuy jànge ci mbir yu mel nii moo di ne ab jullit fekkee ne yàlla may na ko mu mën a jéem a jàng nag xam dara ci làkku arab bu mu ko sàggane
ndax kat yii nii tey ji ku mu fekk nga mën a liir arab da nga koy daal di mën a xam ci lu yomb da nga koy daal di mën a xam ci lu yomb bu ko defee mu mokkal ko ci lu yomb daal di ci mën a jaamu borom bi tabaraka wa taala waaye bu fekkee ne nag jàngoo arab xamoo ci dara amaana da nga ko mani waaye nag dana xaw a metti ci yow te yu bare amaana dana xaw a diis kon jël ci sa waxtu ab diir boo xam ne moom da nga koy jagleel jàng pour mën a liir nga xam ne yaay liiral sa bopp boo tiimee alquranul karim nga mën koo liiral sa bopp boo tiimee xadis mën koo liiral sa bopp loola moom lu am solo la parce que kat dund gi nit ki nar fay dund ba dellu ca borom tabaraka wa taala te fekk leetar bi ko yàlla yónnee muy alquran mënu koo liiral boppam loolu moom mën naa bañ a dal nit ki bu dee ne def na effort kon na jéem a dal jàng bu fekkoon ne dalagul jéem a dal tàmbalee ci alif baa wut ku koy jàngal daanaka bu ci demee 2 weer 3 weer yëg ne nag mi ngi dem tuuti rek lay dem amaana sax 4 weer yi balaa mu ca àgg fekk yëg na ne mi ngi liiral boppam bu laajee fay na fay lum ca laaj na ko def yi wu rëy la de waaye sàggan ci loola nag bañ koo def rek naan man kat ba may gone jàngaluñ ma wala samay waajur nangam loolu du fët dëgg la waajur yi ñoo ko waroon a def ba ngay gone waaye comme que defuñu ko nag léegi nag nga doon mag nag yaa koy defal sa bopp kenn du wax rek waajur yi kat ba may doon gone wutaluñ ma woon lu ma amee xaalis pour di ci joxe dépense kon comme que léegi mag laa nag kon damay toog rek déedéet da ngay dem wuti ko nag wala nga jàngale ko sa bopp bu dee métier la nga dem jàng ko ba man ko ngir am ci sa dépense wala nga seet nooy def ba jàng commerce wala dara pour man cee wuti dépense waaye doo wax rek waajur yi yéruñ ma ci woon jàngaluñ ma woon rek kon du ma mën a wuti dépense kay foo jaar lijjanti ji li ko noonu ci diine jiit léeg-léeg nit ki ay waajuram amaana jàngaluñ ko yooyu ba man caa liir wala mu xam ca dara ba màgg waaye bu màggee nag moom moo ko war a defal boppam nag bu mu xaar nag bu mu toog rek di yedd yi waajuram na yedd boppam subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع يا نفس توبي وارجعي